yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre seen chaîne YouTube bi di IYAT TV di leen di wax dal leen ak jàmm dañuy dikkaat nag ci kàddu yi ki nga xam ne moom mooy Guy Marius Sagna moom mi nga xam ne nag mën nañ ne bile yoon bàyyilul dara ki nga xam ne moom mooy président de la république ak système bi nga xam ne rek moom lay doxalee ci jamono yi ñu toll nii moom mii di Guy Marius Sagna daal di dellusiwaat nekkat gannaaw ba ñu seetloo ñun ñëpp remarqué que nekkat ay ambulance yu nga xam ne gis nañ ay takk der di ko utiliser foofale ca diwaanu Ziguinchor mu nekk nag benn geste bu nga xam ne rek bu ñaaw a ñaaw la te li ko waral du lenn lu dul fas yéene camouflé wu pour nag am accès ci ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko nekkat bu ñu foowee askan wi mbir minimel jaaduwul tatimit yellul ci ki nga xam ne moom mooy président de la république mi nga xam ne rek mën nañ ne ordre yépp ci moom lay jógee kon nag police wala gendarmerie wala d'une manière générale ñu ne takk der yi rek war nañoo mën a amaat beneen taxawaay bu nga xam ne rek day tax kenn du leen yablu nekkat ambulance yooyee nga xam ne rek seetlu nañ ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi daal di koy yor mu nekk mbir mu nga xam ne mu ñaaw la ci gisiin rawatina nag réew mu mel ne Sénégal nga xam ne dañuy wax ne dëkku teraanga la kon nag dafa jaadu ñu def taxaw seetlu seetantal bu baax a baax lii nga xam ne rek moom mooy xew